Parce que si vous faites quoi, si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit Élection yi ñu doon défé député yi bi nga bokkon yalla xam na ni yow kañ la won lool yow la waté lool ah du ci jaaje kañ la won kañ la won non non tonkara buma dag nak yewit wa kañ la won élection yoy ba ma yégalé yow la waté lool jël ci jaaje feul non non wa dama go réccu nak xam na mo dama réccu ko moy dama yaakaaro ni yow lén kessé mo la ñor ci yi ma daan dégg discours yi nga daan wax tout le temps lu metti sénégalais nga génn wax ma yaakaaro ni yow askan yi mo la ñor mais ma dem ba ci biir gis Tounkara mo xamé né comme si que dañu ma indil Tounkara mi ma xamone tégalat ma benen Tounkara ndax lan wa parce que ngour ak alal digi digi na dégg ñu ni maki tek na la ci wadam def la conseil Tounkara li xew légui légui voilà bon bon wa légui da ngay dégglu déglu yow xalé nga xam nga xalé xalé tamit xalé wa mais grand da ngay dégglu ma xalé day dégglu wa mais grand da ngay ma yégalé ma légui légui yow da ngay ma ji wa mais dégglu ma jiñuma la dama yégalé légui da ngay ma ji nek man ngour ak alal dafa tax ba man legui ma baye yoon bi ma nekkon wa parce que da nga do li nga don wa legui da ngay deg wa legui da ngay deg duma wax lu ndaw wa nga don kaas 2011 2012 ci rew mi li metti won bang koy kaas pim ni fi rew mi tollu la geuna metti te ken degu la nga wax te president Macky Sall bim ñuy wo president waxuma kay ñu fo kay ñu sacc xaaliss kay ñu nelaw kay ñu nos daf ma ni kay ñu liggey legui ñun liggey bobu mom lañ def ba tay sénégalais yi mën ci tek beut moy président lu mbon bon amna fukki jooni réalisation bu campagne non non Tounkara xam nga Tounkara xam nga dama don wax mu xaar damay couper ce micro wa mais diglu Tounkara moko la xam nga dama don non est ce que ding ma dina nangu ni ñew sama émission dagma ba paré ma bayé la yow ngay wax da ngay dagma lool na xone lool duma ko bi xam nga suma ñëwé di wax wax ñu lu ce message nek lo xamé na arrangé wul pour man waroma dag au fait dal mo arrangé wul papa may dugg ci sa nek ci sénégal tu ko lolou mënuma ko bëñ wax suma ñëwoon fi ba dem te xamaluma leen le yow man dang ma togn parce que dafa yagg ci man Tounkara yalla la togné wa togn gi ma togn moy tout le temps man dama daan yaq samay nelaw sax di la sétan wa légui wallahi pour nekkal go nekkalon askan bi Tounkara légui kon nekkal na do askan bi lolou mo tegg Tounkara non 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 lolou moy lolou bi ma lay dan setan nekkal to askan xam nga lolou lan lay tek xam nga lolou lan lay tek président bi xana no for la tamit wa président bi xana no for la tamit non mais xam sam papa su ko président bi wowon su dewon ma ko nan père demal Tounkara mi non xam deur da jangul mo am tay jeunesse bi doglu ma la jeunesse mom da jangul ma dama jabar dama yabar sama professeur la Tounkara kenn waxul le président yow yow lo jang da nga wara dem liggéey and ak mo ngi liggéey mais xam nga bo démé nga fexé ba ngir yalla li metti askan yi nga koy wax wa légui wa légui mang koy wax ngi waxtat wa légui 2011 2012 wa légui mang koy wax MC wax ci réew mi muy ñu metti li xew ci réew mi moment bi moko gëna pire wa légui wa légui d'accord légui kay ma léral wa légui wax légui ci MC djel gal gi xam la motax boy di djel gal non MC parce que wa deglu tas ci Senegal wa voilà lolou lañu wax ni lolou lañu nek ni xam la motax yaakar moy suñu ay njit ñom ñoñu yor ci deug parce que deug bi moy lan deug bi moy lan deug bi moy lan deug bi moy bu la jitalé ci rew da nga wala xam nga rew mi momoko waro xol sa intérêt yow kep da nga wara xol intérêt Senegal wa lolou d'accord nañ ci wa bu fekkene seni ci yaakar dama tas ñu jup di jëm ci gal gi ngir yalla defal lu leen di gëna yaakar lo wat wa lo d'accord nañ ci na di leen yaakar lu maami di leen la so yaakar bu tassé jamono sengor la tass ba légui Tounkara ñun dañu juddu manam ñun suñuy mam dañ leen daan nax suñuy bay ñu leen daan nax ñun ñu juddu ñu ñuy nax ku leen nax yow ku la nax ku la nax ñu dem ba mëna daw ñu bëgguñu nax wa ku la nax moy système bi système ban lan système bi moy ñi nga xamé ni ñoo fi nekk dembi 1000 depuis 60 nek bi biñu nax gouvernement bu ñew ñu and ci de nek xalisu arkan bi kuy bëgg dem sax ñuy xol ka ca wara top ñu ñew nek sa wet pour bo ñewé ñu am place
ki nek genn kan mo def lolou jox ñu ben misal bokk la ben ke jox la ben poste pour tecc gemel nga nangou ko jox ñu ben misal dina di dé askan bi continuer di souffrir askan bi dafa waru joggé ci limu nek te ñom ñi nga xamé ni ñoy ndaw ñi du pour té Sénégal tek ko ci aksi dañu wara baye ñu doxal mais yow lé kan mo la téré doxal yow yeen ñu téré doxal parce que yeen nga xol fimu néne fu suñu bëd jëm ci yaakar ngeen fank ko ba légui d'accord bon MC kañ dég légui dañuy waxtaan rek bismillah légui yow né nga ñun dañ leen téré doxal han légui jox ma mandarga amul nak ay waw ni na non lu wër peng lo xamné da fay wané ni que man dama la téré doxal yow li nga ma téré doxal moy da biñu falé président Macky Sall ñu xex ñepp xex ñi bëggoon dëgg ñepp xex pour mu jot ci réew mi ñi nekkon ci télé yi di wax xex pour mu jot ci réew mi président Macky Sall ñew ñooñu au lieu que ñu ñew jappalé ko xol li nga xamé ni moy parce que Macky Sall nit kessalé au fait amna ay information yu bëri yo xamé Tounkara ci yow mi la ka daan jëlé parce que da daan sétan télé xamni Sénégal fé metti na Sénégal fé jëmé na bor tay mu jël la tek la ci wétam def la conseil amana sax ni ngi koy gis bari wul légui yow lan ka daan wax mënatu ko dégg parce que ñi ko wone wa bon légui fofu da nga joom wa no xam nga man ma fa nek wa légui bay yon dan ma fa nek yow néwofa ay wa bon légui président alhamdoulillah man lima ko doon wax ci télé légui man mang ko koy wax directement lolou doyna la.